da ben geta no khoyana ma deb ko fay yalla senen ten la say mbokki senegal rawatina mbokki dakaru dial job anani ya gonti latte umaga kany lay ñew dakaru borom serer bit mo len di jox rendez-vous samedi 7 septembre 2024 ci yengulen ci concert bu doy war concert bu nara toj ñune artiste invité yi saltigi jofior mayakama pap djouf soukou bébé mia jaker jmk jazzkana pifloda niga bi paco sensin mr fadel blackor don esprit ak nixipi from bawol hey ndaw soirée bu nara neex ñune paré événement bi monsieur Dibo Korfay yalla sinik ak Momo Ba marraine de la soirée madame Lalakan kon mbokk yi rendez-vous baangi nonu samedi 7 septembre 2024 and ak Umaga borom serer bit te yengulen prévente yi mën ngeen ko am ci 2000 francs jour J 3000 VIP 5000 li ci dakati neex moy amna ay table yu ngeen mëna réserver 4 personnes ci 20000 francs kon gaaw leena gaaw def seeni réservation la tatiké di jeex ci 76 76 317 88 14 76 317 88 14 wala 76 550 08 08 76 550 08 08. Hey damane ak Umaga borom serer bit te yengulen samedi ji 7 septembre 2024 à partir de 21h dara du yom